Aquatech. Fekk fi tamit ñi fi togal population yi ak services régionaux yi ñu ragné ci division régionale de l'hydraulique ragné ci mairie député yi chef de village yi ragné ci ñi fi togal association usagers forages ruraux yi ñukoy wax asifor yi ragné ci conducteurs de forages yi def waxtan bu yaatu bo xamné bi liko taxona jog moy jafé jafé ñu gis pa ci am ndox d'ailleurs mais jafé jafé ñu gis ci réforme bi nga xamné engagé nañ ko lu met lu mat légui juroom ñenti at ci ginnaw 2014 muy réforme bi ñu def ci milieu rural fi ci région de Thiès mo amone fi ay jafé jafé ay xiro ak ngaayo am ci sax ay forage yo xamné yi demon nañ ci Aquatech ñu lu mat fuk ak juroom après ñiko yoré won delu ci wat jël ko mu am forage yo xamné yi dugogul ñu bañ ci doon waxtaan parce que réforme bi liñ ci yéné moy ni yoré ndox mi mu gëna ñong loolu ñu yéné ci réforme bi té amna yenen région yo xamné yi amna fa fi mu nek ni ni ñoo ñi wax am alhamdullilah bi ñu jotté ci réforme bi fi tamit ñun ñëpp dégg nañu ño xamné ñi def nañu réforme bi ci sen gox ñu sédé né indil na leen yokuté bu baax ci ci mbir mi légui nak comme niko Saloum Saloum di waxé moy ken du wax tobo saxal ba ma sulli la soko défé doto am gerté té do am jiw do am jiw té do am gerté donc réforme bi aussi il faut que may temps pour que ñom ñu taxaw tok indi ay résultats donc lool dal mom bo don solo waxtaan bi wax nañ leen ne leen réforme bi nañ ci japp ñom ñep ñu continuer def ko ñaar nañu fay ndox bi parce que gis nañu ne lu upp juroom benn téméri million yorel nañ ko Aquatech pour fay ko ndox lool nak su amulé mom tamit day yorel Senelec ñeu coupé courant bi mu gëna indi ay jafé jafé donc nañu fay ndox mi amna tamit benn particularité Thiès amna dëkk yo xamné yi ndox mi dem ci réew tax bi ak ndox bi dem ci réew kaw yi dafa lënkelo dañoo jaxaso manam su melni ay jandeer ay forage gi nga fa mais di dem Dakar ak yoyu directeur général Sonès wax na leen li nga xamné mom lañ fa jotto def ñom tamit dañ leen di ñaan tamit ñu fay ndox mi sen eau looloy tax ñu mëna continuer def ndox mi donc da la rafetlu na torop waxtaan bi mengo ak li nga xamné mom lañu président sante moy ñuy dem ci boru ci wetu population bi xam seeni soxla xam seeni mebet pour mën ci taxaw lool mo wara sol waxtaan bi jërëjëf merci.